Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na jàngal nit ba mu far ijji ak gunge gan mooy ànd ak moom buy dem ak gunge gan bu ma ko jot gi mayoon maa koy defal sama bopp du ma ko sant kenn siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na ab taalibe wërtatale dara siiw na. li ko waral sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu bi mu nekkee gànnaar am na bis li ñuy jëfandikoo jeex mu ne ana ko mën a jàngi mu ne ana ko mën a jëndi am ku sant siise ne ko man sëriñ bi jox ko ne ko demal wuti mu wuti ñëw mu yéeme lool ca la sëriñ bi wax loolu yi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na ab taalibe wërtatale dara siiw na. li ko waral sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu bi mu nekkee gànnaar am na bis li ñuy jëfandikoo jeex mu ne ana ko mën a jëndi am ku sant siise ne ko man sëriñ bi jox ko ne ko demal wuti mu wuti ñëw mu yéeme lool ca la sëriñ bi wax lool yi wallaahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na Tuubaa ku fi def lu juunu mooy lu ñaaw bu ëllëgee mooy soppiku jëmm la yokkoog moom siiw na wala wér na lool. xam naa ne loolu du so rek li muy wax wa xujjatan ala muxaalifin xada ci xasiidatu addu'a wa shukru. yàlla nañu yàlla saxal ci jàng alquran ak xasiiday borom Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu tey moytu jëw ak fen wallaahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu bi muy door a ñëw njaarim mi ngi nekkoon ca taax ya taax mu ñuy wax fukki bunt fa wetu commissaire di fa jóge di ñëw fii fi kaw tund wi daana jullee fii jumaa ji nekk léegi daana jullee fa guy ga ca kër màlle kànji daana jullee ay yoor yoor fa daqaarub armeel ya wér na lool. am na bis ab séeréer fekk ko foofii mu doon jullee mu laaj ko moomeelug barab bi mu ne ko maa ko moom. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu ne ko fii dama fee bëgg barab fekk mi ngi dend ak caakus xaalis soo xam ne téeméeri dërëmi ngurdu moo ca nekk wala ñaari téeméer mu jox ko séeréer ba mu ne ko fii doo fi dëkk ndax doo fi bay doo fi sàmm doo fi gor. sëriñ bi ne ko man ab sëriñ laa boo xam ne bayuma guruma sàmmuma itam damay jullee ko jàng rek mu door a fab xaalis ba ne ko kon barab baa ngoogu jullil jàngal. foofe ba mu ko defaree mbay mu fa njëkk a bay di ko leeral ba mu sottee da ko boole may ko séeréer ba wér na lool. am na bis séeréer boobu dellu si fa mu ne ko dama bëgg nga ñëw ma jox la suuf sii nga wër armeel yi jege fii yépp bu ne nga somp def ca ndax bu guddee duma fi mën a jaamu yàlla duma fi mën a liggéey ndax jooy ñi nekk ci armeel yi. ba mu ko jëlee def noonee dellu këram ba am bis Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu woolu ko ne ko waaw la ma la waxoon xam naa ne def nga ko ndax dara jibatu fi mooy kaweetu fi mboolem ñi fi doon jooy léegi ñi ngi nelaw wér na. am na bis Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu dikk wéeru ci xay gi ne fil buqaatil mubaarakati min ash-shajarati an yaa muusee na garab gi may am muusaam daa dina garab gi hëza muusaa ki ne soo gisee ma jigéenal ko arab daa wax ne lu amul ruu rekk sañees na koo jigéenal moo tax ma ne hëza muusaa ki. taxawaayu garab gi ci barab bi mooy taxawaayu fil buqaatil mubaarakati min ash-shajarati an yaa muusee moo tolloog loolu wér na. am na bis ñu di fa liggéey am ko fa pontu daaj ko fa wékk fa mbubbam ma muy liggéeyee bi Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu dikkee seen ko laaj léegi wékke lu mu doon ñu ne ko diw mii moo fa wékk mbubbam. sëriñ bi woolu ko mu ñëw mu ne ko waaw ndax nee nga ko def nangu nga ñee nga àndal ñu def la ko mu ne ko déedéet. sëriñ bi ne ko tawat joo ciy tawat buñ la ko defoon fi mu ne garab gi mi ngi koy tawat da nga ko déggul rek waaye mi ngi tawat ju ko raw. foofee ñu daal di njëkkante mbubb ma xotti ko sànni ko mu daal di woolu ku ñuy wax kale mu ndaw ne ko na nga wut sàkketi weñ yooyu ngeen di am laxas ko ci ba nga xam ne kenn dootu ci jot ba di ci daaj mbaa mu di ko xas. xay ga ko féete buntu kër gu mag gi sajaratul yaxiin la ko tudde woon ak dóob la wér na lool. dóob xeetu garab la am na itam garab gu tudd dóobaali wallaahu alam. am na bis tubaab yi indil ko ay garab ngir ñu jëmbat ko ci kër gi sëriñ bi laaj luy xaymay garab yooyu ñu wax ko mu fay ko wax ne bëggul seen dara wér na. am na bis mu woo sëriñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhu ne ko dama bëgg nga defal ma fi néeg
boo xam ne suñ la mayoon nga mën a bind sa bopp na nga bëgg a toll cib taarakuk réyakuk baax nga mën koo def ma bëgg nga defal ma néeg bu mel noonu man it ma def la noonu. ba mu àggee 300 toogu ak fukk ak ñett lañu fa def. sëriñ Baara Jenn ak sëriñ Saalihu Lo ñoo yóbbu woon caabiya. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne leen su ngeen demee nee leen ko def na la ma waxoon maa ci des. am ci ku ne ko yow de loo des desul wér na lool. bi ñuy liggéey jumaa yi njaarim commandant dafa ñëw taxaw ci buntu jumaa ji fekk ma fa man Saalihu Lo maa ngi Mor Jóob ñuy toj ci doj yi di yët ñiy tabax ci biir bu kenn tojee ne naha ilal baytil xaraam li kay yasira zanhidaam mustadrajum min al anaam lil jahli bil muazzami kii yóbbu ne wallahu jalla faala bi jayshihi ma faala bi jaahihi wa jaala kaydahumu fil yahami ñu nekk ci sunum njàng rek mu jàpp Mor Jóob yóbbu ko sëriñ Isa radiallahu taala anhu dem ca mu ne ko duma la ko jox faaw sëriñ bi ñëw ndax da leen a yarul moom mi yar ñëpp bu leen yaroon bu ma dikkee da ngeen di jóg yéen ñëpp nuyu ma waaye faaliwu leen ma di wax li ngeen di wax rek sëriñ Isa ñëw wax ko sëriñ Mor Habsa mu wax ko sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu sëriñ bi ne ko bu ñu sëlmalee tàkkusaan na ma ko yor demukaay ga fekk fi buntu Mbàkke Jaxate mu daal di may woo man Saalihu Lo ñu bari topp ca ñu dem bay bëgg a àgg commandant seen ko ne mët seen sëriñ baa ngi ñëw te ko mu fekk nga dee man nag dem naa waxal ka yore ngóor sa mu wàcc ko mu aw ca gannaaw. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ak si ne ana ki doon woote ñetti yoon kenn wuyuwul mët seen raam ndànk ñëw ne ko ka doon woote kat dalaa seen daw. sëriñ bi ne acam di woo koo xam ne boo ko séenee daw lu mu doon woote nag daal dina bismillah wëlbatiku di dem ñu topp ko. mu daal dina mët seen ana foofu dëkk ci réew yi mu ne ko waalo. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko ndax moomee fa seen wet ndox moomee fa seen wet yéen a ko xam ba xam fa ngeen koy yem am ndox maa leen xam ba nu leen neex def ndox ma mu ne ko mooy njog xëy na muy tur mooy njog ku ko laal sànku. sëriñ bi ne ko bu dikkee nee ko maayu njog. bi sëriñ bi dikkee woolu mag ña fa nekkoon ca jumaa ja ne leen dama bëgg ngeen wax ma ñii lu ngeen ci bëgg. sëriñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhu ne ko daal di leen fiy jële baa nga xàllay leen xëy na muy labal leen wala faat leen ndax li mu ci teg baa nga xàllay leen ñépp génn na Muusa alayhi salaam defoon Firawna. sëriñ bi wax ne naka neen wax bàyyi Seex Anta radiyallahu taala anhu ne Isa xamul li muy wax bu ñu fi jógee ay am li ñu bëgg lépp ñoo ñu koy wutal jotewuñu fa mu nekk. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne noonu la daal di fëgg sàkketu weñ wa fa nekkoon ne lii nu sàkkete kër gi fu mu jóge ñu ne ko ci ñoom. mu yóotu mbubbum sëriñ Isaa Jenn ne ko lii ngay sol ba mën a jaamu yàlla fu muy jóge mu ne ko ci ñoom. mu ne waaw dugub ju weex jooji ngeen di jariñoo xëy na muy ceeb fu muy jóge mu ne ko ci ñoom. mu ne ko suukar si nag mu ne ko ci ñoom. sëriñ bi ne ko loolu lu baax la te mu ni leen ko ñàkk muñe leen ko li leen naqari ci ñoom. daldi ne waaw lu mu leen fekk ngeen di ko def mu ne Saalihu Lo man Saalihu Lo ma ne ko daa fekkoon ñuy jàng xasida maa ngi Mor Jóob su Mor Jóob ne naha ilal baytil xaraam li kay yasira zanhidaam mustadrajun min al anaam lil jahli bil muazzami fu mu ma mën a fekk ma tontu ko ne ko wallahu jalla faala bi jayshihi ma faala bi jaahihi wa jaala kaydahumu fil yahmi. sëriñ bi ne bismillah foofu mu ne kat ñooñee yoroon ñay yooyee wax ne dañuy toj kaaba ga seen bàkkaaru bokkaale bala amee tey jii daa amewul seen doole rek waaye ñooñee kaaba ga naqari woon ba ñu ne dañu koy toj loolee moo ko taxoon a jóg bàkkaaru bokkaale ba moo ko wàll daa amul doole jañu am rek. kon nag defal naa leen yéen ñoo ñii ko doon tabax yéen itam yoolum ña doon tabax kaaba ga moom mi itam wuutal naa ko bàkkaarum ñooñee wasalaam wér na lool. mas naa am seex bu indi addiyaam ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mu ne ko war ngaa góorgóorlu ndax alal joo fi mës a indi dana ne ma may ñàkku diw te mësula fee tudd siw na. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu bu masaanu dugg alxalwatu day wax ne gan gu fi ñëw mën ngeen ko yewwi bàyyi bu dee ko yor alxuraan na ngeen ma ko téel te ralal ma ko ba ma génn ndax saa boroom dama soxla siw na.
sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu daana tëjuwaaleeg sëriñ Abdullahi doomam ci ay xalwatu siiw na. am na ku sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu masalaaj fu alxuraan ji toll mu ne waaye sëriñ bi ne ko waaye day yàqi wax ne ko demal ca Muudu Awa Njaay mu jàngal la siiw na. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu am na ñu mu waxoon fu fi sama ñooñ dajee bay tàggoo nañu wax ñetti bay di asbil sutuuri aslih umuuri kathir xuyuuri bila kidaa'i aslaxta xaali bila irtixaali bihdi ciyaali bila bukaa'i hëbli istiqaama qinil malaama hëblil karaama bizilli waay. tàggatoo ko lu ci waay ñoddi dana ñëw lu ci waay jañ dana dem. ba mu waxee lii daal di wax benn waay bu neex baat